ok kon suñu leçon bi tey tamit dañuy continuer ci liggéey bi ñu nekkoon mooy si saisir nañ texte yi ba pare dañ ci def ay yenn montage yoo xamante ne dañ koy soxla waaye ñu ngi ci onglet acquis onglet acquis mooy onglet bi nga xamante ne mooy njëkk a jot boo passé fichier moom ay enregistrement lay def wala ay copie ak coller te nag dañuy continuer li nga xamante ne moom mooy suñu texte bi def ci ay yeneen saisir bu ñu cliquer nii yu bari gisoon nañ S bi ak I bi lépp lu nga xamante ne mooy fonctionnalité li mu def ak S bi nga xamante ne moom am rëdd ci suufam bu nekkee ABC te mu rëdd ci suufam ci kawam la rëdd maanaam boo bëggoon annulé li nga xamante ne moom mooy ab phrase par exemple phrase bi dañ ko bëggoon annulé dañ koy sélectionné clic glissé wala double clic nga dem ci onglet ak yi boo ko defee ni A bi boo ko laalee maanaam da koy annulé c'est-à-dire day mel ni phrase bi bokkul ci texte bi da koy annulé définitivement moo nekk ni bu bàyyi nii lay mel maanaam day mel ni loo xamante bokkul ci texte bi loolu A boobu loolu lay jëriñ mooy ABC bi nga xamante moo dend ak S bi boo ko bëggee dindi tamit da ngay sélectionné dem ci moom daal di koy cliquer encore mu dindi ko encore tamit suñu texte bu ñu ko defoon couleur bu nga bëggoon def couleur maanaam bindi bu noir bi dañ ko bëgg a def couleur par exemple nañ jël phrase bi ñu def ko couleur moo commencé vous paraissez manquer de vida bi nii dañ koy sélectionné toujours clic glissé ngir sélectionné ko texte bi yëpp après sélectionné nañ ko dañuy dem ci onglet ak yi xool yéen a gis A bi nga xamante ne dafa am couleur ci suufam moo di nag crayon bi fi ñu doon defee couleur de crayon bi du couleur bind bi waaye fond bi lay couleur A bi mooy couleur li nga xamante moom mooy bind bi lay couleur waaye di couleur fond bi bu ñëwee boo leen laal ci biir A bi waaye da ngeen di ñëw ba ci wet bi am na benn tomb bu noir bu nekk foofu noonu boo cliquer après di lay indil option yu bari nga xool ban kii nga bëgg a def sa texte bi nañ ko def rouge ngir mu mën a gën a fes gis ngeen boo ñëwee da ngay cliquer rek bàyyi après sélectionné na texte bi moo nekk nii sélectionné nañ ko dem ci onglet ak yi dem ci couleur daal di koy couleur suñu texte bi cliquer fii daal di koy couleur kon loolu lañ couleur li nga xam te moom mooy texte ba léegi tamit mën nañ xool gis ci onglet ak yi encore li nga xamante ne moom moo di couleur de thème lii nga xamante ne moom la A bi doon def moom la couleur de thème di def par exemple ñu woon leen li nga xamante ne couleur de thème di koy def bii lañ boo couleur de thème nañ ko sélectionné dañ dem onglet ak yi dem ci pot bi nga xamante ne day mel ni comme ça siwo boo xamante dafa yor peinture mooy couleur de fond maanaam fond bi ngay coloré ñu cliquer dañuy gis fond bi day coloré ko gis ngeen fond bi mooy coloré ko waaye couleur de fond bi nii lu mu wute ak première bi mooy que ne bii day jël phrase bi maanaam lépp loo xamante ne paragraphe da kaa waroon a jël moom da koy jëlaale daal di koy coloré te ni ñu koy defee yomb na mooy da ngay sélectionné texte bi daal dem ci onglet ak yi toujours dem ci couleur de fond mooy pot bi nga xamante dafa yor lu mel ni sac peinture te moo aligné ak lii boo ko rombee moo nekk nii boo gisee da ngay xool ban couleur moo la daqal nga daal di koy cliquer mu coloré ko du sax sa bind bi waaye fond bi lay coloré ba léegi tamit ci suñu onglet ak yi mën nañ yaa gis encore li nga xamante ne moom mooy ay tableau yooyu noonu waaye loolu dañ koy xaar ba bi ñuy utiliser wu suñuy tableau loolu beneen leçon lay doon boo xamante ne leçon boppam lay doon waaye tamit mën nañ gis par exemple bu nekkoon da ngay bind ay tour nga bëgg cee def 1 2 3 4 5 wala nga bëgg cee def ay loo xamante ne kii la ay mandarga la mën nga kaa jaaree fi nga xamante ne moom moo fi par exemple nañ def ñu def Modou def Moussa Ndiaye par exemple def Lamine Samb lii maanaam buñ ci soxla woon loo xamante ne day am 1 2 3 4 jarul ñu koy bind waaye dañ koy sélectionné buñ bindee ba pare ñu sélectionné ko dem fi nga xamante moom moo onglet ak yi dinay gis ci kaw ngay laal maanaam fi nga ami woon police am fa taay boo ko rombee ci ngay gis li nga xamante moom mooy tomb yi boo ñëwee bu laal ci kaw waaye toujours ci tomb bi nga xamante moom moo nekk ci biir tomb noir bi boo cliquer lii ay mandarga nga am boo defee ni li ngay am gis ngeen li ngay am waaye li soloñ ko ay 1 2 3 4 lañ soxla ni nga ñëw fii def na ko
mooy que ne onglet ak yi dem ci kaw fi ñu def di nga gis sax ñu defuñ ko 1 2 3 4 waaye da ngay cliquer am nga option yu bëree bëri mën ngaa jël yii nii wala nga jël bii wala nga jël ABC bu xamante ne ABC lay doon day kii nii wala nga am 1 comme bu defee benn i mooy 1 2 mooy 2 i mooy kii nii lii yëpp ay option la yoo xamante ne mën nga ko jël ñu jël option bi gis ngeen ni mu ko def loolu tamit dañ koy fekk ci onglet ak yi ñu jaaraat si mooy que ne boo bindoon ab texte am loo xamante ne ngay compter jarul ngay bind waaye mën ngaa bind sa texte boo pare nga daal di def li nga xamante ne moom moo di suñu kii bi nañ sélectionné dindi waat ko ñu xool li nga xamante ne moom lañ defoon ñu dem ci A ba lañ koy dindee lépp loo xam ne montage la dañ koy dindi doon mën dem ci A mu dindi ko dindi nañ ko après muy nii dañ ko soxla woon mu nekk ay 1 2 3 wala mu am ay marquage nga dem ci onglet ak yi ñëw fi ñu def 1 2 3 4 nga cliquer daal di tànn ban option moo la defal muy option bi ñu cliquer mu ngi nii def na ko lu ni tamit ci yokku taay bi comme fi ñu ko doon jaar rek lañ ko doon yokkee après ñu def ko nii mu fees moo nekk nii ba léegi tamit bu la neexoon nga daal di nga xamante moom mooy 1 2 3 4 yi dootu ko def waaye li ngay def mooy que ne dañ koy def ay marquage marqué ko dañ ko war montage yi ñu koy marquage mooy fii gis ngeen au lieu ngay dem ci 1 2 3 yi da ngay dem ci marquage bi nga xool ban modèle moo la taxal nga daal di koy def par exemple nañ def bi yokku taay bi ngir mu gën a fes ngeen xool gis ngeen li nga xamante moom mooy marquage bi kon loolu tamit diñ koy fekk ci onglet ak yi par exemple phrase bi buñ ko bëggoon def noonu da ngay sélectionner phrase bi daal dem ci ak yi dem ci marquage daal di koy fa de gis nga bu ko defee mu affaire baa ngi nii moo nekk nii voilà kon loolu tamit dañ ko gis ci onglet ak yi ba léegi fii tamit ci la maanaam lii yëpp ay yoo mën a utiliser wu la ngir marqué yi nga xamante moom mooy ay phrase wala ay contexte yoo noonu ba léegi ci onglet ak yi tamit dañ fay gis li nga xamante ne moom mooy A bu ndaw bi par exemple sa texte bi boo ko bindoon ba pare nga soxla ko lépp en majuscule maanaam lettre yu mag nga soxla ko di nga sélectionné texte bi yëpp daal di dem fi nga xamante moom mooy A bu mag ba boo cliquer lettre yëpp ay majuscule lay doon gis ngeen jarul ngay bind di wàññi di defaraat yu noonu waaye boo ko defee nii lépp lay def ay bind yu rëy ok da koy réyal da koy nganal li nganal bind bi daal da koy yokk taay beeg yoon waaye tamit buñ defoon tamit bu ndaw bi encore noonu la koy def gis ngeen gën na koo ndawal ba itam am nañ ñaari ay yoo xamante ne dañoo dend foofu noonu ñaari ayu dend yi mooy A bi ak bi fii nag da ngay xool nee na majuscule en début de phrase minuscule majuscule et première lettre de mot majuscule ngay xool bu nekkee début de phrase bu nekk da ngaa soxla mu nekk lettre majuscule da ngay cliquer fii mu def ko bu nekkee lépp minuscule nga soxla nga def fii bu nekkee majuscule nga soxla texte bi yëpp nga def ko par exemple fii ñu ko début de phrase dañoo soxla phrase bu nekk début de phrase mu nekk lettre bu mag da ngay cliquer gis nga lettre bu mag bi mooy F bi ak S bi moo nekk lettre bu mag bi par exemple boo ko bëggoon def lépp lettre bu ndaw da ngay cliquer waat texte bi dem ci A bi mooy A bu ndaw bi ak bu mag bi nga cliquer ci wet bi mu gënal la fi nga def ko minuscule lépp ay lettre yu ndaw lay doon noonu lay kii toujours nag bii lañu waree lañu utiliser moom majuscule en début de phrase moom phrase bi commencé majuscule nga daal di koy laal mu defar la ko noonu kon loolu lépp ci onglet ak yi lañ koy gisee boo sax tamit ci onglet ak yi dañ fay gis li nga xamante ne moom mooy ay maanaam sa texte boo nekkoon dañ koy wutal beneen écriture maanaam beneen bind saaru bind boo xamante ne dañ koy kii gis nga yi day changé bind bi nga xamante ne moom nga doon bindee lii yëpp da koy changé bu cliquer fi mu gënal la yu bëree bëri nga xool ban plus moo la dàqal yoo xamante ne zéro ngay dem fee di ko jëlee foofu noonu waaye toujours day saboté mbind daal moo tax boo leen di wut ab police da ngeen dem fi nga xamante moom mooy police daal di ko fay jëlee am na mbind yu bëree bëri yu fa nekk moo nekk ni gis ngeen lii yëpp ay kii la maanaam nañ laal bi
da koy changer en même temps tamit day changer li nga xamante ne moom mooy couleur bi nañ ko corriger bu ñu koy corriger dañuy sélectionner lépp mu dindi montage yi ñu ci def nga dem fi nga xamante ne moom moo di A bi da koy dindi lépp kon liñ defoon ci texte bi yëpp dindi na ko waaye boo ko bëggoon indiwaat gis ngeen ñaar yi bii flèche bi ak bii boo defee nii maanaam day delluwaat ci texte bi comme ni mu meloon moo nekk nii bii da ko delluwaat feneen booy doon bind ba juum da ngay utiliser woo bii jarul ngay gën di effacer dara ñaari flèche yi moom mu ngi ci fichier boo laalee da la koy indi kon loolu mooy li nga xamante ne moom moo aju woon ci ongle ak yi mu nekk ongle boo xamante dafa bari ay outils liñ fay mujjee gis mooy que ni copie ak coller copie ak coller nag moom moo gën a yomb daanaka ci li ñuy jàng c'est-à-dire comme lii lañ bëggoon copie coller waat ko maanaam phrase bi si c'est noble bi wala nécessaire pour vous rendre considérable compte après nañ jël bi ñu sélectionné ko boo sélectionné seen clavier bi am na clic gauche par exemple ñu indi leen clavier bi seen ñu woon leen ko moo nekk nii toujours sa clavier ni ngay lii la mel maanaam fi ngay cliquer sa machine bi touche direction bi fi ngay jaari souris bi par exemple lii mooy clic gauche boo cliquer gauche fii da la indi copie lii toujours côté yi ngay cliquer après kon sélectionné suñu texte ba pare dañuy taxaw si kawam ba léegi def clic gauche waaye surtout daal di woon maanaam sélectionné wañ ko ba pare ñu taxaw daal di def clic gauche boo cliquer da lay indil ci kaw couper ak copier waaye yow copier ngay laal moo nekk bi mu nekkee couper day yóbbu texte bi xool leen texte bi dañ ne nekkatu foofu noonu boo ko bëggoon indi da ngay demaat fee rek daal di koy retour kon moo nekk nii li ngay laal mooy copier ngay laal moo nekk deuxième bi boo ko laalee nga ñëw ba fi nga ko bëgg a placer par exemple fii lañ ko soxlaa ngay bàyyi ba nga xamante ni lii muy dem di ñëw nga daal di dem ci fichier bu la neexee ci déedéet ak kii moo nekk nii gis ngeen bii boo ko laalee da lay copier phrase bi waaye tamit mën ngaa jaar ci beneen méthode nga daal di copier phrase bi mooy da nga ñëw def clic gauche bi nga defoon bi ngay copier bu defee clic gauche da lay indi lii bu nekkee man sama machine bi li dama indi waaye am machine yoo xamante da lay indi loo xamante ne coller la lay defal coller boo liiree da la koy indil ma def nii moom moo nekk nii loolu mooy copier ak coller